c'est-à-dire li ñuy def nii ñëpp mën nañoo wax ba mu des yéen da ngeen waroon raser les murs nga ñëw taxaw fii auzu billahi mina sheytaan rajim askan wi neen aoudu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim. xam ngeen yéen mënu leen tey crédible ne da ngeen di défendre askan bi ndax yéen a suuxatal réew mi ba mu ne tot yéen ñoom xam nañ li tax ñu daw ñu ci bëri ñëwuñu bu ñu paree dem ci média yi di lappi-lappi waroon ngeen rus ñëw taxaw fii naan institution bi c'est commandité. Il faut ngeen respecter les Sénégalais cette manière de faire la politique est révolue ça ne passe pas. gars yi maa leen di ziar bu baax a baax ñi dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi waa APR dañ doon wax ne Ousmane Sonko ñëmul teg tànkam Assemblée nationale mais démb ñoom ñëpp a daw Aminata Tall Sall ñëwul Abdou Mbow ñëwul Abdou Karim Sall moo fa nekkoon gars ñi dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. bismillahi rahmani rahim. yal nañu yàlla yërëmal sunu way dawle yi te musal ñu ci nguur bu amul solution. Abdou Karim Sall xam nga da nga door sa kàddu ci anam yoo xam ne ku ko dégg ne bésu àjjuma bi de waa ji xam naa moo jiite jumaa mu mbaaw loolu nag dafa safaanoog loolu ak li nga wax muy ay contre vérité moo waxee ko noonu parce que bëgguma ko waxee baatu wolof defe naa kilifa gu toll ni yow bu taxawee di wax Sénégal yëpp di ko dégg na wax dëgg mbaa mu noppi. yow nee nga juróom benni soldat daan nañu Casamance ci fan yi amut waxoo lu am benn soldat daanuwul Casamance Facebook ngeen di toog ñu bind ngeen jël yóbbu benn soldat daanuwul Casamance loolu amut. nee nga dañu annoncé licenciement massif ba léegi waxuñu lool de nee nañ dinañu auditer ba xam lu méngoog liggéey bi ak lu ko méngoowut buñ ci tollee nañ jël suñu responsabilité. nee nga dañu annoncé des baisses de salaire xaw ma foo ko déggi fan ndax secrétaire général gouvernement def na émission wax na ni am na yenn salaire yu am doole ci réew mi te loolu am na fii am na ay fonctionnaires yoo xam ne la ñuy fayeeku président de la république du ko fayeeku ministre du ko fayeeku DG du ko fayeeku muy xaalis bu dul jeex ñu ne loolu buñ ci tollee dinañu xool nuñ koy càmbare parce que loolu mooy yoon ci logique sànq dafa am ko poser question ci lu jëm ci dialogue social beeg xam nga suñu système fonction publique 2000 lañ ko commencé déstructurer ba tey mooy ku jóg wax rek nga ne jox naa la équilibre yëpp ñu briser ko soo joxee kenn nag ñeneen ñëpp demandé tey am na ay secteurs yu ne ñun dañoo bloqué parce que ñoom dañ leen waroon jox léegi lii mais mënuñu continuer dans cette frénésie là un état dafay am un système de rémunération buy répondre à un certain nombre de normes et de critères les hiérarchies les grades et cetera fonctions yi doog a ñëw mais loolu amatul Sénégal on se lève on crée une agence et puis ñu teg ko kii nee nga yow da nga wax ci kàddu askan wi yow askan wi nag am na yu bëri yu ñu lay laaj te layagoo ci bis boo ko dellooyee askan wi defe naa yaa nekkoon ministre bi ñuy def le fameux contrat des 45 milliards de l'armement tontoogoo ci yeneen yi duma ko tudd ba ci forêt classée de Thiès bi tamit xam ngeen yéen mënu leen tey crédible ne da ngeen di défendre askan bi ndax yéen a suuxatal réew mi ba mu ne tot yéen musu leen yéeg askan bi vous vous êtes enrichi ñoom xam nañ li tax ñu daw ñu ci bëri ñëwuñu bu ñu paree dem ci média yi di lappi-lappi
yéen vous ne pouvez pas parler au nom, c'est-à-dire li ñuy def nii ñépp mën nañoo wax ba mu des yéen da ngeen waroon raser les murs nga ñëw taxaw fii auzu billahi mina sheytaan rajim askan wi neen assemblée sax moo la may loolu. Ensuite nee nga rapport bi dañ ko commandité yéen yéen ay républicain ngeen bu njëkk ba nee ngeen Pastef duñu républicain gëmuñu république et cetera. Alors mais bu dee républicain ngeen dañoo njëkk ne vous énervez pas, soyez calme. Monsieur Sall, vous n'avez pas la parole. Monsieur Sall, vous n'avez pas la parole. Respectez les gens, sinon vous sortez. C'est très simple. Vous continuez, je demande à la gendarmerie de vous évacuer. C'est très clair. nee naa yéen a doon wax ni Pastef duñu ay républicain lu ne ngeen yàkkuñu ko bi ñu njëkkee def suñu point de presse wax li ñu gis ci audit bi nga xam ne IGF moo ko def da ngeen ne dara amu ci Sonko li muy wax yëpp du dëgg day politique. Cour des comptes moo war a joxe résultat bi yéen a ko fi wax ñëpp dégg ko Cour des comptes ñëw joxe résultat bu gën a garaaw li ma waxoon waroon ngeen rus ñëw taxaw fii naan institution bi c'est commandité. Il faut ngeen respecter les Sénégalais. Cette manière de faire la politique est révolue, ça ne passe pas. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm abonné leen di liker di partager boo leen seetaanee vidéo ba pare Abdou Karim Sall mooy naafeeq dëgg billaay wallaay kii mooy naafeeq dëggantaan mais Ousmane Sonko moo baax ci moom. Est-ce que dégg ngeen li nga xam ne Abdou Karim Sall loolu la wax démb Abdou Karim Sall nee na yàlla nañu yàlla musal ci nguur gu amul solution quoi moo tax yàlla musal nañu ci yéen. moo tax yàlla musal nañu ci yéen comme ni la ko Ousmane Sonko waxee rek Ousmane Sonko moom wax dëgg faa la kii warul di gëj a wax quoi bu gëj a wax rek patriote yi ñu ci bëri dañuy réew quoi seen biir bu gëj a wax rek mooy loolu mais bu waxee rek ñu gisaat beneen yoon moo tax Sonko bul de gëj a wax ngir yàlla chaque man moom suma sañoon chaque semaine Ousmane Sonko génn wax ngir tegaat ñu ci yoon bi gars yi. patriote dañoo gaaw a découragé dañoo gaaw a xàddi man loolu moo ma si gën a métti quoi da ngay gis gars ci internet bi rek ñu ngi xontu rek di ñaxtu mais loolu pour lan Sonko bu waxee rek yéen ñëpp ngeen teguwaat si yoon bi ndeke manipulation am na nag billaay wallaay manipulation am na. gis nga Sonko bu gëjee wax rek ñoom ñëpp comme ni mu ko waxee de ñoom ñëpp ay génne nekk ci plateau yi di lappi-lappi di manipuler askan wi rek di wax bu yenn patriotes yi nga xam ne ñoom dañoo woyof bopp quoi commencé décourager naan li ñu Sonko waxoon gisuñu ko dugg na fii génn na fii mais Sonko bu génnee wax rek tegaat ñu ci yoon bi fàttali ñu xamal ñu lan moo taxoon ñuy génn di xeex quoi te ñoom ñoo ngi ci yoon bi affaire bi dina baax de mais dafa laaj xaar quoi gis ngeen réew boo xam ne dañ ko yàq 12 ans nit mënul ñëw defar ko ci benn at loolu mënul nekk gars yi réew mi ñii nii ñi Ousmane Sonko di waxal nii ñoom ñoo ko yàq depuis 12 ans ñoo ngi fi am seen ñàkk jom quoi ñëw taxaw naan nguur gu amul solution ñoom lañ fi def ñoom ak lan lañ fi bàyyiñ fi dara. gouvernement bi ñëw li nga xam ne loolu la waroon liggéeyee réew mi ñoom ñoo ko séddoo seen biir ñoom lépp lañ yóbbu lii lañ bëggoon quoi jaxase ñoom Ousmane Sonko ak askan wi. lii lañ bëggoon quoi naan ñi amuñu solution ñii mënuñoo yor réew mi affaire yooyu noonu manipulation am na temps yi gis ngeen Karim Gueye ni mu taxawee ci plateau yi gis ngeen Abdou Nguer ni mu taxawee ci plateau yi ñooñu ñëpp dañ leen a yónni quoi dañ leen a yónni pour ñu yàq der Abdou Karim moom comme ni ko kii waxee rek comme ni ko Bayla Gueye waxee rek moom ñëpp xam nañ ne dafa gisanteeg Barthélémy Dias dafa gisanteeg moom mu yeey noppi bi am lu mu ko jox moo tax mu génne di commencé dal ci nguuru Diomaye naan ñi Macky Sall moo leen tane ak li Macky Sall def ci réew mi yëpp. Karim Gueye yow ñaata yoon la Macky Sall tëj ñaata yoon nga génn di xeexal askan bi Macky Sall jàpp la tëj la kaso ñaata yoon
ñaat wala li nga doon xeex yow gëmoo ko li nga doon xeex temps yooyu noonu wala gëmoo ko quoi tey jii ni nga génn naan Macky Sall moo tane ñii ñoo ngi ci liggéey bu métti instant bii nii ñii xamul ñoo xamul rek mais Sonko nag ngir yàlla yow del génn di wax ak askan wi quoi chaque semaine del génn di wax ak nit ñi boo ko def rek sa njaboot gi dinañ réeroo seen biir loolu moom lu ma leer la quoi boo génnul wax gars yi dinañ réeroo seen biir ndax manipulateurs yi ñoo bari ci dëkk bi foog ngay wax lu bari pour di dalal suñu xel pour di ñu tegaat si yoon bi mais boo ko deful rek am na ñoo xam ne moom lu ñu dégg gëm ko te manipulateurs yaa ngi ci plateau yi gu dégg bëccëg di lappi comme ni nga ko waxee moo tax gars yi Sonko de lekk rek la deful Abdou Karim Sall Assemblée démb lekk rek la ko deful billaay wallaay non man démb laa kontaan ci Ousmane Sonko man chaque jour may gën a fier ci Ousmane Sonko man li ma ko gëmee rëccuwuma ko ba léegi li ma ko toppee tamit rëccuwuma ko ba léegi chaque jour mu may gën a tegaat ci yoon bi sama gars yi gën leen dundee yaakaar rek affaire bi amul xaati amul bàyyi ñëpp xam nañ ni réew bu ñu yàqu 12 ans kenn mënul ñëw rek defal ko ci benn loolu mënul nekk foog ñu lijjante ñan ñoo dóor suñuy xaalis lijjante xaalis boobu noonu fan lañ ko dugal ñooñu ñëpp ñu jël leen ñaf leen ci kaso bi waaw gars yi nag ci liggéey boobu lañ nekk bu leen yaa xamti rek sama gars yi sama mbokku patriote yi bu leen yaa xamti manipulateurs yi bari nañ fi torop nag lépp lu nekk danañ ko wax Sonko mënul na bàyyi na démissionné affaire yooyu noonu Diomaye mënul lu nekk dégg nañ ko fi lu nekk gaa ngi koy wax mais sama gars yi jàpp leen te bàyyi rek xam ne ñoom bu ñu sañoon ñoom am Ousmane Sonko billaay wallaay képp kuy xas Pastef instant bii nii bu sañoon am Ousmane Sonko ci wetam mais duñ ko am Sonko ku gëmul yàlla mënoo ko gëm loolu dafa leer ndax yàlla moo ñu ko wàcceel mu ñuy leeralal li nga xam ne moo nëbboon suñu bopp yi loolu moo am quoi nañ waxante dëgg rek Sonko ndaw yàlla la waaw loolu dafa leer gars yi bëggee naa leen bu baax a baax gars yi abonné leen di like di partager jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo mais Sonko xaw na rey député APR yi xaw ma député APR la xaw ma député fan la Abdou Karim Sall dégg nga dëgg de ñu ci bëri sax dañoo daw démb gisuma fa Abdou Mbow gisuma fa Aminata Tall Sall gisuma ko fa gars yi xarit yëpp dañoo daw démb ndax xam nañ ne ki war a ñëw assemblée xam nañ ko ñoom ñoo doon wax Sonko day daw assemblée ba léegi nii loo gis ñoom ñooy daw Ousmane Sonko assemblée Ousmane Sonko bu waree ñëw ñoom ñu daw te ñoom ñoo doon wax Ousmane Sonko ñëmul teg tànkam assemblée nationale gis nga tey ñoom ñooy nekk di daw moo tax nekk ci dëgg rek moo wóor nekk ci dëgg moo wóor quoi ku nekkul ci dëgg yomb naa xam gars yi acagoon gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf